ngir gën a soqali mbay mi fii ci penku Sénégal diwaanu Tambacounda Kédougou ak ci département bu Vélingara ñi nga xam ni ñoom ñooy waa Isra bëgg nañu daal ñu recruter leen ay gëstukat yoo xam ni dañu xarañ ci lu jëm ci wàllu gunóor yi nga xam ni dañuy fees tepp ci tool yi waaye itim ba tey ci lu jëm ci wàllub ñax mi nga xam ni gis nañ ni dafay yàq lu jëm ci wàllub mbay mi waaye itim ba tey ñu am ay gëstukat yoo xam ni dañuy xarañ ci lu jëm ci wàllum jiw rawatina ci jamono ji nga xam ne dañu gis coppite dafa am ci jamono ji lu ñu naan changement climatique. ay taw lu bëri dafay bëri ñax donc il faut nga xam ne kuy liggéey pour suñ tool yi bañ a boy ki nga xam ne dina gëstu ci wàllum li ñuy wax biopesticide. nga xeex ak gunóor yi foog nga jël poson mais gis nañu ne du poson kese ci garab yi niima ngun-ngun mën nañ ci jëfandiku ñu xeex ak gunóor yi dugub mboq ak sorgho amuñu ku gën a yëngu ci loolu. ci gëstu yi nga xam ne war nañ ko amal ci atum 2020 bi ñu jëm pré-programmation boobu xayma nañ ko ci ñeent fukki millions ci suñuy koppar donte woon budget bi bëriwul ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Isra xamle nañ ni ci at mi ñu génn jot nañu def ay jeexital résultats yu am solo yoo xam ne ay gëstu yu nu amaloon la diggante Tambacounda Kédougou ak Vélingara. ci fàttali Isra yemul dong ci ay gëstu yu jëm ci wàllum mbay mi dafay gëstu ci wàllum càmm di gëstuwaale lu jëm ci wàllum napp.